arène nationale combat bi dox ci diggante ki nga xam ne mooy Sa Yaraax ak Babacar Diop jógee Tëngéej donc le 8 juin lay doon ak Fass production Sa Yaraax ñu naan la. waaw ñu ngi lay fay dèjà naa bu ñu sant yàlla di nuyu si yeneen ji sant suñu ñaari waay ñu ngi sant ñëpp di sant waa Yaraax bon parce que man doomu Yaraax laa doomu Bawol. wala ci Bawol. ay dëkk Mbootam. waaw di nuyu ñëpp nag di ziar ñëpp waaw di nuyu sama kosubeer ma àndal ci naaj bi tàng bi maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp. Babacar Koum nuyu naa la. maa ngi lay fay waaw maa ngi leen di ziar maa ngi lay ziar bu baax di la nuyu di nuyu journaliste yi ziar copain di nuyu ki ma àndal nii di ko sant di ko gërëm. ok Sa Yaraax. la moo la dugal ci Babacar Koum ñëpp dañ ko fay bàyyi kenn ñëmul leen avancé. dama koy sant di ko gërëm bi ma jëlee. ah waaw moom mi. waaw ok problème mu adversaire laa amoon avance bi dugg na Tëngéej yàgg na Tëngéej trop. dugal moom moo ko jël nag bëre de jël nga avance bi de fii Sa Yaraax bi la bu bis baa nag yaa ngi ndax taxaw fi sànq di cëpp di ñambi taxawal dëggal sa bopp incha allah gaal du teer ba duma la daan la. le 8 dégg nga ma la gaal du teer nga duma ma daan ma man loolu day lépp ay lépp la ay léeb la. yow yeewoo ko de daan ay nelaw di ba tey damay nelaw sa kanam gu rafet bii noonu la fa demee nag. da nga leer booy mbër du leer am mbër du leer. barke alxuraan da nga leer Babacar li ma bëgg a xam mooy Sa Yaraax mii dafa naqare wutal adversaire la moo la dugal ci moom. day sóob rek ki daa naqare wut adversaire ki day sóob man amul avant bu may delloo ki day sóob rek day ne fi di wax rek avance bi dafa dugg Tëngéej. ki biñ ma ko wanee laa ne seet fa gaal gi fa laa ko seet. yow boo soroon gaal ma dagg amateur yow boo soroon sa gaal ma dagg amateur